waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. à l'âge de 30 ans wala 32 ans mu tàmbali liggéey bu rëy bii Cheikh Ibra 27 ans mu jébbalu ci Serigne Touba ñun nag lañuy xool ñun comme ñun ñuy daje fii tey di sikar kalima bi nga xam sànq ba tey ñu ngi koy tudd maanaam ban degré lay peese dal ñun ñëpp nañ ko xool kenn ku ne xool sa bopp kalima yi ban degré lay peese ni yàlla moo la jëmm ñu tuddee am nañu tuddee al jism muy yaram ak li ñu tuddee al maanawiya muy wàllu wala jawhariya muy wàllu groupe ak loo xam dañ koy tuddee wàllu ruu muy ñaar kenn ku ne itam am nga dundugoo am kenn ku ne ci ñoom ñaar am nga dundugoo soxla bu dee wàllu yaram moo tax yàlla moole kaw bi ni mu ko moole lépp lu ñu aajowoo rek ñu mën ko cee jël bu dee wàllu ruu nag lan la soxla moom lan lay dunde ruu fan lay tàmbalee ak fan la yam ak lan lay dunde foofu la problème foofu la mbir mi nekk foofu la sew-sew bi nekk moo tax boo seetloo sànq bi ñu jàng sax dama comme xam yàlla war na ku ne gis yàlla war na ku ne boo demee ci alquran daf koo dëggal xam nga bi suñu borom waxee ci sotti Ibrahim ne ko insan ne ko dama laa yónni li tuxrija naas min az-zulumaati ila an-nuur waaye ci sartu bi izni rabbihimu ila siratil azizil hamid da nga leen génnee ci lëndëm mooy tolloog lëndëmu kéefar aw zulum dugal leen ci iman leer dugal leen ci leen mooy tolloog iman lépp lu yàlla bind doomu aadama mooy li ci féete kaw lan moo tax mu féete ci kaw lan moo tax mu féete ci kaw kooku mi ngi aj ci cadre maarifa maanaam féete gi kaw bu ko alxuraan bu waxee alxuraan ne lépp lu yàlla bind doomu aadama moo ci féete kaw moo lañu gënte loolu ci cadre maarifa lay dugg waaye du dugg ci cadre sariya parce que boo xoolee li ñu tuddee alxayawaan même booy jàng mënta ñaan alxayawaanu naatiq lépp loo gis ci àdduna mooy doo xayawaan la am xayawaan boo xam ne day wax am boo xam ne mënta wax bii wax nag yàlla jox ko xel jox ko conscience jox ko xol pour lan au lieu que mu turfe mën na xam jëmmi boromam ci mu seetli ko ñaar am boo xam ne dañ koy tuddee sifa am boo xam ne dañ koy tuddee saatu sifa gis mu attan na ko mooy ñu melal la yàlla ne la lii yàlla yi nag loolu jëmm mën na ko at waaye nag jëmmi saatu bi yàlla ci boppam ñu ne la jëmmi yàlla kooku ruuxul quddus moo ko attan moo tax si bi yàlla di wax yonent yàlla Isa wa ayyadnaahu bi ruuxil quddus la ko wax kon nit ki pour mu am xaqiqa marifa dooga mën a muy xam yàlla gu leer nañ ak xàmmee il faut mu am ruuxul quddus léegi nag nit ki fan lay jaar ba am ruuxul quddus fan lay jaar ba am ruuxul quddus xam nga sëriñ bi nekk na ci daara Maam Mor Anta Sali diir bu yàgg mook papam muy xëy ci ndigalam di ko jàngaleel di ko jàngal ba ni bàyyam laqoo ba mat at am teg na ci at mu sëkk nekk ci ndigal loola waaye boobu amoon na gis-gis bu réeree ba ni ko yonent bi alayhi salaam feeñoo ne ko sa saxaaba yi ngay àndal muy sa dong yi yar leen ci itte waaye bu leen yar ci njàngum kese lii ay leetar la ay araf la am fu mu tàmbalee am fu mu yem waaye yàlla soxlawul loolu yàlla lan la soxla mooy lim làq ci biiram mooy te mooy li nga xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem amul araf loolu la yàlla soxla ci ñun ba ci julli gi ñuy julli yëpp ay signal la ay junj la rek waaye am na lu nekk ci biiram loolu la yàlla soxla kooku lan moo ko loolu nag lan moo ko mën a dëggal wala jàmbi attan ko kooku mooy ruuxul quddus moo ko mën a attan te la budda min tarbiya mun cee ñàkk te buñ ne lëndëm gi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak yàlla lëndëm mooy yi nga xam ne da koo dab ci àddinaam mooy jëw ngistal fen yooyu noonu mooy barage yi yooyu il faut ñu raxasi ñu jële ci jaam bi sippeeku ci ba mu set wecc loolu moo koy permettre lu dul gis lu dul yàlla borom huwa alladi lam ara gayruhu wala arahu fii sayin hada wa nawwala lu ma gis yàlla laa ci gis loolu ma lay permettre yéen nga mën a wax damma xayaati li xayaatillah sama dund dugal naa ko ci dund ko suñu borom bi nga xam ne yow dundatoo yëgatoo sa bopp xamoo keneen yàlla rek nga xam ne ci biir yàlla ngay dënd
dama ay li hayat la kooku mooy dund ci biir kooku moo set ci bokkaale kooku mooy ki nga xam ne mi ngi dugg àjjana ak mi ngi dund àjjana parce que lépp ay misaal xam nga bi Sëñ Tuubaa waxee ne dama hayat li hayat la kooku ñu bëri dañ koy réere waaye dañ taxaw laaj lan moo tax mu wax xam nga loolu mooy question bi man su ma taxee Abdoulaye wax ne dama hayat li hayat la nañ taxaw laaj lan moo tax nga wax lan moo tax nga wax lii xam fan laa ko teg mbooleem xeeti yi nga xam ne day nëbb maan day yiir jaam digganteem ak boromam may gis keneen di xam keneen ba may def leneen yooyu dañ na ci am ba set wecc léegi lu fa des yàlla rek a fa nekk su ko defee nag ci loxoy yàlla ci boppam ci lay jële ci bëtub yàlla ci lay xoole ci noppi yàlla ci lay dégge comme nag kenn ku ne ak na nga koy dégge kenn ku ne ak na nga koy dégge soobaa nag jaam boobu na mooy al insanul kaamil kooku la yàlla bëgg loolu moo tax yàlla tabax addina bi bépp jaam boo xam ne nekkoo foofu nag mën nga am ay tànk di dox mën nga am làmmiñ di wax waaye jàppal ne bu dee ca aalimul malakut wala ca aalimul arwaax yow melaw bàyyi ma lañ la fa considéré soo ko yëgee ak soo ko yëgul moo tax ñu def li ñuy wax tajalliyaat mënut a ñàkk ci ak dund tajalliyaat kooku lu mënut a ñàkk la budda parce que il faut jaam ñi xam lan mooy tajalliyaat nag mooy jismu bi bis day ñëw ñu def li ñu tuddee al mufaaraqatul badan li ruux yi jëmm ji tàqali ko yaram wi ñu dem suuli ko soobaa nag jëmm jooju noonu su fekkee ne ba muy dund matalut li yàlla bëggoon ci moom yàlla dugal ko feneen su fekkee na mat na sëkk nag soobaa yàlla mën na koo jox maqaam bu gën a kawe lool mu jële ci asfal dugg ci ila a'lal maratiba est-ce que xam ngeen fi ma yaa ngi dégg la ma xakk sa lii moo tax nag yàlla bind ñu lii moo tax itam muy sonn ci ñun ndax moo tax mu teg uluhiyya teg rububiyya jaam bi dafa dem ba génn ci cadre rububiyya dugg ci cadre uluhiyya ba ko gis càkk xam ne kii nekkatu ci rububiyya ci uluhiyya la nekk ndax bu doon uluhiyya bu doon rububiyya kes du tax yàlla indi ñu fi dafa bëgg ñu dem ñu xam suñu bopp moo tax suñ waaye naan man arafa nafsuhu arafa rabbuhu nit ki mënut a trouver borom te xamul boppam leer na kon ñu xaar kàddu gi taxaw mu kon asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat